waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu juróom-ñeent fukkeel bi muy numéro 90 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam yàlla nañu yàlla boole ci ñëm gën a bëgg ci jaamam yi ci bind yi weesu ñoo ngi woon ci ñaar ñu soppante te yàlla tax ñu jàng xadiis yi ca rot ñu gis ne day loolu moom ci yàlla bëgg la lool ba waral sax ak mbëggeelam ci ñaar ñoo xam ne def nañ ko looloo tax nag yàlla bi mu bëggee ñaar ñu soppante noonu lay bañe nag ñaar ñuy bañante ñaari jullit di am ak mbañeel guy dox seen diggante ak i xuloo loolu yàlla bëgg ko yàlla dafa bëgg jullit ñi doon benn bokk doon benn xol moo tax lépp luy indi ak tàqale seen diggante loolu yàlla bëggul tàqali koo googee kay dox di ko def yàlla bëgg ko la nga xam ne ku ko defee tàqali kooga am yàlla bëgg ko loolu jara bàyyi xel la lépp loo xam ne day indi ak tàqalikoo ci diggante jullit ñi loolu yàlla bëgg ko ka koy def yàlla bëggul kooka ka nga xam ne sax day fekk yay tàqale jullit ñi mu dindi ko yay indi ay xuloo seen diggante mu dindi ko kooka yàlla dafa bëgg jëfam jooja looloo tax defar ay diggante fekk ñaar ñoo xam ne dañoo am ay jafe-jafe ay xuloo di dox seen diggante wala ay problème nga fexe ba defar diggante ba loola daa bokk ci jëf yi yàlla gën a bëgg ci jëf yi daa bokk yi ci nga xam ne nit ki mën na cee amee mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala suñ borom bi tabaraka wa taala ne laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaahin bayna annaas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran aziman nee na lu bari ci seen déeyante yi day aw yiw nekku ca parce que xam nga ne ñaar ñu toog di déeyante la ñuy wax jubul la ci ëpp la ñuy wax jubul mu settee ca nag ka nga xam ne moom day wax lu baax illa man amara bi sadaqatin ka nga xam ne la tax muy déeyante mooy day digle sarxe ne diw teen koo jox dara wala diw yu mel noonu aw maarufin wala day digle lu baax aw islaahin bayna naas wala day dox di defar ab diggante nga xam ne la tax muy déeyante mooy defar ab diggante
mu ne nag ku def loolu mooy di dox di defar ay diggante nee na danañ ko jox ak pay gu réy tuyaaba ju réy wa man yaf'al zalika ibtigha mardatillah ku ko def te fekk bi nga koy def sàkku ngërëmal yàlla rek a tax kooku de danañ ko jox tuyaaba ju réy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xanaa duma leen xabaar loo xam ne moo gën darajay woor ak julli ak sarxe ñu ne ko aha kay mu ne loolu mooy defar ab diggante daane nag diggante bu yàqu kooku moom day wat daa di ni waxaat ci beneen xadis ne day wat waxuma day wat karaw bopp de waaye day wat diine xam ngeen ne mbañeel yi di am iñaanante yi di am yàqalante gii di am tooñ gii di am yu ci bari mi ngi am ci ab diggante bu yàqoo waaye ñaar ñi nga xam ne dañoo soppante ànd nekk benn bëggante te yàlla tax ndax iñaan dana am seen diggante bu dee amit de du feeñ ndax ay tooñ dana am seen diggante bu dee amit du bari ndax yàqalante dana am seen diggante bu dee amit du bari loolu daal li koy indi toujours mooy ak bañante ak yooyu noonu moo tax ay diggante moom bu demee ba yàqu da ngay gis ku ci ne ci ñoom buñ ragalul yàlla day dox di tuumaalante di yàq di def ay mbir yoo xam ne ay wacce nekk kenn xamunum toll kon ci hadis bi dañ ciy dégg ne kon ndekete woote dox ab diggante ba mu baax loolu moo gën sax dem di woor wala julli wala di joxe joxe sarxe loolu nag liñ ci jublu mooy la ci dul farata ne julli ak woor ak asaka yooyu moom ay ponk l'islam la te lépp loo xam ne ponk l'islam la moo gën leneen lu dul ponk waaye lañ ci jublu fii mooy la ci dul farata mooy ki nga xam ne dafay dox ci lii muy dox nii moo gën kay dox ca naafila lee kon defar ab diggante foofu la toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki nga xam ne dafay wax lu amul ngir defar ab diggante kooku de nee na fenul mu ne lam yakzib man nama bayna snayni li yuslih ki nga xam ne dafay dox ci ab diggante ngir defar ko nee na kooku la muy wax du fen gis nga xam ngeen ne fen mooy nit ki wax lu amul kooku loolu yàlla bañ la ci jikko yi yàlla bañ la bokk waaye ànd ak loolu lam koy bañ bu dee ne nit ki da koy def ngir defar ab diggante loola rek yàlla daf ko koy may ne ko def ko kon nga xam ne kon defarub diggante loolu lu jaral yàlla la bu demee ba jaral ko sax ne la bu dee ne mënoo defar diggante bi te fenoo kon fenal fen woow dañ la koy jéggal ma am lu baax lay doon kon loola xam nga ne loola rëy na fa borom bi tabaraka wa taala masalan nga ñëw ci ñaar ñi nga xam ne dañoo jubóodiku dañoo nekk ci ay xuloo nekk ci ay bañante nga ne kii de yow di démb daal waajee wax na ci yow wax ju rafet lool moom daal seedeel na la fa loo xam ne waaji de xam naa ak ñàkk déggoo am seen diggante ay kii di bëgg na la lool de nee na nangam daal nee na daal yow sax defal nga ko nangam daal fay wax yoo xam ne maanaam moom mii de loolu day seral xolam ba tax mu bàyyi lam jàppoon ba tax mu rafet njortu ci mbokkam moomu ne kon kat kee kat kon moom lu baax la may waxal moom it nga daal di gis mu daal di fay bor ba daal ne wax dëgg yàlla moom it day lu baax rek laa xam ci moom nag moom day wax dëgg yàlla nangam bu ko defee kon tension bi wàcc na ñaar ñooñu daal di leen di boole day daal di yomb moo ne ki def lii de boo demee li mu wax lu amul la waaye fenam woowu day fen wu baax la loolu moom du ci am bàkkaar kon yooyu bokk nañ ci place yi nga xam ne dañ ci daganal fen mooy nit ki wax lu amul mooy ngir defar ab diggante moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laysa bil kaadibi man aslaha bayna an-naasi fa qaala xayran aw nama xayran nee na ki nga xam ne day dox di defar ab diggante di wax loo xam ne daal lu baax la kooku nee na du fenkat kon la muy wax noonu donte lu amul sax waaye sharia tuddewu ko fen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne afdalu sadaqati islaahu dhaatil bayn nee na li gën ci sarxe day mooy defar ab diggante fekk diggante gu yàqu nga defar ko nee na loolu mooy li gën ci sarxe ba tey bokk na ci xadis yi ci ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
dafa wax Abu Ayyub ne ko xanaa duma la tegtal am commerce mu ne ko aha kay mu ne ko del jokk diggante nit ñi bu fekkee ne dañoo dem ba ak yàqute di am seen diggante maanaam ak xuloo wala yu mel noonu bu fekkee ne dañoo dem ba ak sorente am seen diggante nga di leen jegeele ci beneen xadis mu ne ko xanaa duma la tegtal jëf joo xam ne yàlla gërëm na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko mu ne ko ah kay mu wax ko lool ne ko del jokk diggante nit ñi bu fekkee ne ak yàqute dafa am seen diggante ci beneen xadis mu ne ko xanaa duma la tegtal sarxe boo xam ne day yàlla bëgg na ca place bañ koy def maanaam bëgg na ko mu ne ko ah kay mu ne ko defaral diggante nit ñi loolu day sarxe la bu yàlla bëgg fañ ko def lii kon yow mi nga xam ne da nga bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala na nga fexe moom ba mbokk ci say jikko ba mbokk yi ci say doxalin nga xam ne moom ab diggante foo ko fekk mu yàqu bul amati jàmm mukk feek defaroo ko solal saw dal dem defar ko rawatina bu dee diggante booba diggante ay mbokk lañ rawatina nag bu dee sax ñu jege lool ci ay ak mbokk boobaa boo ko defaree defar nga diggante jullit waaye defar nga diggante ak mbokk boobaa nag day gën a baax lool yow mi bëgg xaritoog borom tabaraka wa taala boo xasee xam lii da ngay moytu kon nag di am ak nit ñi problème parce que loolu boo xasee xam ne lii yàlla bëgg ko lii luy merloo yàlla la ba nga xam ne àgg na sax ci ba nga xam ne boo amee kenn problème bisu altine ak bisu alxames bu ñuy gaaral jëf yi ca yàlla danaan yow say jëf nañ ko teg nële du ko xool ba keroog ngay jubóog sa mbokk boobaa kon da nga bàyyi lépp loo jàppaloon sa mbokkum jullit fas yéene baal képp koo xam ne moo la tooñoon yi lay metti ba tax ngay am ak nit ñi problème nga xam ne loolu doomu aadama moo bindoo noonu donte nag léeg-léeg nag nit ñi nag da ci am ñoo xam ne nag dañuy tooñ gu metti nag ba pare nag duñ jéggulu loolu day merloo nit waaye lu ci man di am ngay baale sa kem kàttan di jélale sa kem kàttan jéem a fexe daal yow di dox ci li yàlla bëgg mooy ab diggante bu baax ak lépp loo xam ne lu yàq diggante la nga sori ko fii nag ñu bàyyi ci xel ci lenn mooy diggante yu baax yi ñu ciy wax yépp mooy bu dee ne li ko waral maanaam bu dee ne nag maanaam li ko waral mooy yow dangaa nekk ci ak dëgg nekk ci li yàlla bëgg keneen jógee fële nag ne la doo ca nekk nga bañ moom mu taxaw ne nag dalay noonu boobaa moom du bokk ci lii boobaa kooka moom dafa taxaw bëgg laa wàccee ci yoon wi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala rëdd te woowu yoon nag moom ku la ci bëgg a wàccee moom bul ci bañati diggante bu yàqu bul ci bañ dara lànkal ba tëdd ci naaj wa masalan ki la bëgg a dugal ci ak mooy yàlla mbaa mu bëgg laa dugal ci ak bokkaale mbaa mu bëgg laa dugal ci dara lu neexul yàlla kooku moom bañal bu ne laa boo ko deful ñu meroo man nga ne ko nañ ci meroo boo ko deful danaa la dagg man nga ne ko nañ dagg ma ci moo tax suñu borom tabaraka wa taala daal ñuy digal lool ci alquran ne dénk naa nit de ay waajuram nay rafetal jëme ci ñoom daan ne nag wa in jahadaak bu ñëwee nag bëgg laa góorgóorlu di def effort nag ci nga bokkaale ma ci dara ne nag fala tutihuma bu leen topp nag bañal bu leen topp de kon moom loolu moom kenn du ci maslaak kenn mooy li yàlla digle nit ne la nag danga koy def mbaa ma mere la boobaa ne ko nag kon de danga ma mere waaye duma ko def masalan soxna si nga xam ne day muuru borom këram ne ko muuraay gi moom dana dañ mbaa danaa la mere mbaa suñ diggante dana yàqu ne ko na diggante bi yàqu waaye du ma mureeku moom ki nga xam ne dana du ma xeesal wala dana du ma diglu musique wala du ma sol col gu bon wala du ma joxanteeg loxo ay jigéen góor gi wax loolu wala du def dara daal li nga xam ne yàlla da koo aaye benn waaye jóge fële nag ne ko nag lii nag boo ko deful moom danga ay problème dana juddoo suñ diggante bàyyil problème yooyu juddu waaye bul def mukk la nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala bañ ndax kat kenn du merloo kenn du topp ngërëmal mbindeef ci luy merloo yàlla te yàlla lam digle ku la ko bàyyiloo ku ne wala lam tere mu def loola ko kooka mi ngi lay topp looloo xam ne boo ko defee suñ borom tabaaraka wa taala dana la mere
buñ xamee lii kon dañuy xam ne jikko bi tudd rambaaj mooy nit koo xam ne day dox di yàq ay diggante ñëw ci kii naan ko yow xanaa gisoo li la diw wax dem ci kay ne ko xanaa gisoo li la diw def ne la lii nga xam ne moom day dox ngir diggante yi yàqu day dox ngir ay problème di am ci diggante bi kooku moom mënta doon xaritu yàlla feeg mi ngi nekk ci jikko boobu sax ki koy def loolu kim nekk ci moom kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane du dugg àjjana Huzayfa ibn al-Yaman nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yadxulul jannata nammaam àjjana ab rambaajkat du fa dugg kon jikko la boo xam ne ko yàlla bañ ci lay nekk ci yow loolu nag nit ki na ci bàyyi xel heure boo taxawee di wax ci nit lu jaaduwul loo xam ne mën naa yàq digganteem ak mbokki jullitam bay boo nga xam ne boo muytul lenn ci jikko bi mi ngi ci yow moo tax jëw moom lu bari jëw ko muy faral di nekk ci yow lu bari bu muytul da nga dem ba yor jikko bi te doo ko yëg parce que jëw mooy ngay wax nit ki di wax ci ab deram fu mu nekkul léegi wax ci der googa mooy indi kii dem ba bañ kooka wala ay problème am ca am seen diggante boo defee loolu nag ñëw ci moom wax ko dem ca kee wax ko rek bu yàggee rambaaj day daal di ubbeeku moo tax foo fekk ak jëwkat boo xam ne daa jikkowoo jëw lu bari boo muytul dana laal ci ak rambaaj nag mooy dox di yàq ay diggante kooku moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki koy def du dugg àjjana kooku ci am mbugal la nar a dëkk yàlla nañu yàlla musul ci jëf jooju kon ki nga xam ne dafa bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala moom safaanu rambaaj lay def mooy day defar li yàqu rambaaj nag moom day fekk la yàqu mu di ko defar gis nga ñaar ñooñu seeni jikko ni ñuy wuutee subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا